الحمد لله الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحجة الثالثة عشرة قوله عليه السلام: آدم ومن دونه تحت اللواء يوم القيامة. وذلك يدل على أنه أفضل من آدم ومن كل أولاده. وقال عليه السلام: أنا سيد ولد آدم ولا فخر. وقال عليه السلام: لا يدخل الجنة أحد من النبيين حتى أدخلها أنا ولا يدخلها أحد من الأمم حتى تدخلها أمتي. وروى أنس قال صلى الله عليه وسلم: أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا وأنا قطيبهم إذا وفدوا وأنا مبشرهم إذا يعيسوا لواء الحمد بيدي وأنا أكرم ولد آدم على ربه ولا فخر. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: جلس الناس من الصحابة يتذاكرون فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثهم فقال بعضهم: عجبا إن الله اتخذ إبراهيم قليلا. وقال آخر: ماذا بأعجب من كلام موسى كلمه تكليما. وقال آخر: عيسى كلمة الله وروحه. وقال آخر: آدم اصطفاه الله فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: قد سمعت كلامكم وحجتكم أن إبراهيم خليل الله وهو كذلك، وموسى نجي الله وهو كذلك، وعيسى روح الله وهو كذلك، وآدم اصطفاه الله تعالى وهو كذلك. ألا وأنا حبيب الله ولا فخر، وأنا حامل لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر، وأنا أول الشافع وأنا أول مشفع ولا فخر، وأنا أول من يحرك حلقة الجنة فيفتح لي فأدخلها ومعي فقراء المؤمنين ولا فخر، وأنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر. ñii kon ne suñ darsu bi ci téereeb Cheikh Ibrahima Niass bu barke bi di ci ànd ak waa mbooloo Malben ànd liggéeyal Baay ci téere Baay bi tudd Nujumul Huda fi kawni nabiyina afdala man daa ila llahi wa hada. ñu ngi ci paas safha 20 ci lay yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass indi na ko ba tey di wane yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gënee mboolem yonent yi. mi ne alxujjatu lay athalisata bay ñetti asharatan ci fukk. layab ñett fukk ba mooy layab fukk ak ñett ba thalisata ashara layab fukk ak ñetteel ba qawluhu alayhi salaam mooy wax yi yonent bi mu wax ne aadamu man duunahu ak lu ko yées taxta liwaa yi suufi sama suuf drapeau la ñu nekk yowmal xiyaamati pencam yàlla. yonent bi wax na ne aadama ak lim jur yëpp keroog pencam yàlla sama suuf drapeau la ñu nekk. wa dalika loolu nag bàyyi mi ne yadullu dafay tegtale ala annahu ne naka moom afdalu moo gën min aadama ci aadama min kulli awlaad yi ak mboolem doomu aadama yi. loolu dafay tegtale ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën aadama ak mboolem doomu aadama yëpp. aadama yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën gannaaw aadama ak lim jur yëpp moo gën kon kay tegtal loolu sax buñ ci amoon doy na dafay tegtal ne yonent yëpp moo leen gën. wa qaala wax na alayhi salaam ne ana man yonent bi sallallahu sayyidu waladi aadama maay sangab doomi aadama wala faxra ci lu dul puukare. wa qaala wax na alayhi salaam
mi ne laa yadxulu du dugg aljannata aljana ahadun kenn min annabiyiina ci yonent yi xatta adxulaha bata ma duggee anaaman bata mu duggee ko anaaman maanaam mi ne kenn du dugg aljana ci mboolem yonent yi lu dul man dama dugg aljana ba pare man maay njëkk dugg aljana yonent yi soog a dugg mi ne walaa yadxuluha defu dugg ko ahadun kenn min al umami ci xeet wi xatta tadxulaha lu dul dafa dugg ummati sama xeet amul benn xeet boo xam ne dana dugg aljana njëkk sama xeet wi man daal maay njëkk dugg aljana ci mboolem yonent yi waaye yonent yëpp soog a dugg waaye benn xeet du njëkk dugg benn aljana loolu sama xeet bi mooy njëkk dugg loolu nga ne lugu rëy bu ñaar xeet yonent bi sallallahu alayhi wa rawaa solo nañ anas xaala wax na ne sallallahu alayhi wa sallam yonent wax na ne xaala wax na sallallahu alayhi wa sallam mi ne ana man yonent bi awalu naasi maay njëlbeen ak nit boo xam ne xurujan daf na génn ida bu'isu ndem dekki nañ heure bu nga xamee ne yàlla mi ngi dekkal jaam yi man lay suuf di njëkk a xotteeku ma jug beneen xadis mi ne man lay suuf di njëkk a xotteeku ma jug ma Aboubacar Omar wa ana man fekk ba ñu yónni malaaka yi dañ ne dem leen ba ñëwee yonent bi ne ko sa borom moo wax ñi wala dara du xew pencam yàlla lu du teew nga mi ne wa ana man xatibuhum maay waxeeg seen maay seen xatib maanaam maay ki leen di waxee buñ dajalee buñ nekkee mbooloo yonent yëpp dajee ak nit ñi man maay keroog man rek la yàlla di jox kàddu ma wax ida wafadum nem ndekk nañ mbooloo wa ana man mubashiru maay aji bégal leen ida yaisu ndem naagu nañ buñ demee ba naagu ba yaakaar ne yàlla du leen yërëm dana leen dugal ñoom ñëpp àllaaxira ndax keroog yàlla dafay wax ne tudd ma rahman tudd ma rahim muntaqim laa tudd keroog boobu man maa leen di bégal ñi kontaan liwaawul hamdi drapeau yi liwaawul hamdi bi yëddi aji nekk la sama loxo waaw wa ana man akramu waladi aadama maa gën a tedd ci doomu aadama yi ala rabbi sama borom wala faxra te loolu pukkariwu ma ci man maa ki gën a tedd ci doomu aadama yi sama borom man la yàlla gën a bëgg rek te loolu pukkariwu ma ci waan ibnu abbas yi jëlee nañ ci ibnu abbas xaala wax na mi ne jalasa toog na naasu nit ñi min sahabati ci sahaaba yonent bi ci lenn ci sahaaba yonent bi yatazakaruna ñuy fàttaliku wante fa samia daal di dégg rasulullah yonent bi sallallahu hadisuhum seen waxtaan fa qaala wax baaduhum ñenn ci ñoom ña toogoon foofu na ajaban dana ma yéem inna allah dana ma yéem mi ne dara gënte yéemu lii maa ngi yéem lii inna allah naka yàlla ittaxada jàpp na ibrahim xalilan muy xarit lii la dara gënu kaa yéemu yonent yàlla ibrahim mi nga xam ne yàlla def na ko mu nekk xaritam lii yéeme na keneen ke wa qaala wax aqaru keneen ke maada ana lan bi ajaba lu gën a yéemu min kalaami Moussa ci waxi Moussa gi ko yàlla wax ne kallamuhu wax ak naa moom takliman ak waxee ana lan moo gën a yéemu kay Moussa mi nga xam ne loolu kay moo gën a yéemu Moussa mi nga xam ne yàlla wax ak naa moom ba tuddee ko kalimullah wa qaala axaru keneen ki ne isa moom itam moo gën a yéeme moom mi nga xam ne kalimatullahi baatab yàlla wa ruuxu ak ruuxum isa kay moo gën a yéeme moom mi nga xam ne yàlla wax na ko ne baatam la te mooy ruuxum ruuxu gu bàyyi ko ci moom la wa qaala axaru keneen ki wax ne aadamu kay moo leen gën a foor ñoom ñëpp mi nga xam ne moom la yàlla wax ne yàlla mi nga xam ne istafa u tànn na allahu yàlla mi nga xam ne tànn na aadama ñooñ koy ñoo gën a foor biñ ko waxee rek fa xaraja daal di génn rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala wax moom yonent bi ne qad samitu dégg naa kalaamukum seen wax ji wa xujjatukum ak seen lay yi anna ibrahima naka ibrahima xalilullahi xarit yàlla comme ni ngeen ko waxee dëgg la yàlla jàpp na ibrahima mu nekk xaritam wa kazalika wa Moussa jàpp na Moussa moom itam najiyullahi muy diyaaleeg yàlla wo moom kazalika wa isa ruuxullahi muy ruuxu yàlla wo moom kazalika wa aadamu istafaahu tànn na ko laaw yàlla taala mu kawe mi wa kazalika comme ni ngeen wax yëpp dëgg la waaye ala dëgg maa ngi leen xam mi ngi leen xamal boppam ala dëgg wa ana man habibullahi maay soppe bi yàlla man maay soppe bi yàlla wala faxra ci lu dul puukare wa ana man xaamilu liwaawal hamdi maay kii xenu drapeau yi liwaawal hamdi yowmal xiyaamati ci pencam yàlla wala faxra te puukare muy wa ana man awalu shafii maay njël benn kii yàlla di njëkk a ramm wa ana man awalu mushafii maay njël benn kii njëkk a ramm wala faxra ci lu dul puukare wa ana man awalu man yuxarriku maay kii njëkk a yëngal ki alqatal jannata buntu aljana caabeeg aljana fa yuftaxu ma dugg lii ñeel ma fa atqaluha ma dugg wa maayihi ma dugg ko wa maayi te dana ànd man fuqaraul muminina
way ñàkk julli ñi wala faxra ci lu dul puukare man lay buntu aljana di njëkk yëngatu ubbeeku ma dugal sama xeet te loolu puukare wa ana man akramul awwalina maa gën a tedd way njëkk ñëpp wala axirina ak way mujj ñi wala faxra ci lu dul puukare sallallahu alayhi wa sallam kii kay moo gën mboolem yonent yi li teraanga gi benn yonentu amul ko ku dul yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ci baax ci mbaax ak baay la lépp luñ ci juum mooy suñ matadi la yéen boroom xam-xam yi nekk ci biir ngeen gàgganti ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xaqa qadri wa miqdaari al-azim alhamdulillah alhamdulillah